nafsi wa diini sumaali wal walaad wa maskani laka wadiyatul abaad. jërë ngeen jëf cher internet Bass Media TV comme niñ leen ko waxee saa su nekk rek dañu leen toppal activités yi nga xamante ne si ñu ngi ci dëkk bi jamono ji ñu ngi fii ci marché Ndoumbé Diop waaye ñu ngi ci mercerie Serigne Abdou Lahad 2 fas yéene am ak waxtaan ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci ay clients waaye tamit jaaykat yi ñu waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu jamono ji waaye tamit ndax mbir yi ñu ngi dox comme ni ñu daan dofee kon dañuy dugg si biir waxtaan ak maanaam jaaykat yi ak jëndkat yi ñu dem. ngi taxaw ak benn client fii ci mercerie Serigne Abdou Lahad 2 sëñ bi ñu ngi lay nuyu. jaajëf ñu ngi delloo ziar bi bu baax a baax. tur bi naka la. Serigne Fallou ñu ngi Àjjana Couture. Àjjana Couture ñu ngi lay jaajëfal ci interview bi ñu accordé ñu bëggoon a xam rek lan ngay wut si fii ci mercerie Serigne Abdou Lahad. waaw mercerie bi tey dañu fee ñëwoon pour jënd si ay lu ñuy liggéeyee moo xam wëñ popeline garniture sooy ak ay faay loolu moo ñu fi indi tey daal. ñu bëggoon a xam rek sëñ Fallou lan la say client gën a taamu ba waral nga ñëw saa su nekk fii ci mercerie Serigne Abdou Lahad 2. waaw man moom samay client ñoom ñëpp xanaa li ñu gën a taamu mooy lu rafet te lu rafet tamit damaa jàpp ne li ci ëpp bokk fii la am fii laa ko mën a amee si moo xam garniture yi la ak xeeti popeline yi xam dafa raar da nga koy bëgg doo ko mën a am ndax kër gu mag laa jóge di ñëw fii. xeeti popeline yi xam dafa raar nag boo ko bëggee il fallait que da ngay ñëw fii loolu moo tax may jógee kër gu mag di fi ñëw ak garniture yu rafet waaw loolu daal moo ma fi indi daal. sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal lan nga wax internet yi lay seetaan ci Bass Media TV. waaw xanaa di leen wax rek ñu gën a góorgóorlu daal ñun ñëpp xam mbas mi ni mu dundee ak tabaski bi ñu dawal compréhension yi ñun ñëpp daal ci Bass Media TV tamit ñu koy remercier bu baax a baax a baax a baax interview bi am na solo bu baax a baax a baax jaajëf. jaajëf waay. soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. tur bi naka la. Sagar Kend la. Sagar Kend ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax ci scène bi di Bass Media TV ñu la doon laaj maanaam lan ngay faral di jënd si fii ci mercerie Serigne Abdou Lahad 2. waaw mercerie Serigne Abdou Lahad man moom client laa bu baax sax mercerie Serigne Abdou Lahad moom manqué wul dara macha allah lépp ngi fi lu waaye bëgg a jënd rek boo ñëwee ci baylaat am naa yaakaar ne di nga ci jot waaw. am nga yaakaar ne di nga ci jot lan ngeen gën a taamu ci mercerie Serigne Abdou Lahad ci wàllum jënd mbéy jaay ci wàllu qualité yi nga xamante ne si dañ leen koy jaay lan ngeen si gën a taamu si ñoom. waaw ñun nag liñ ci gën a taamu mooy jour finition yi jour galon am na aussi ay machine am na ay garniture yu mucc ayib yu doy waar fii daal macha allah loo fi bëgg daal yaa ko teree neex. comme ni nga ko waxee loo fi bëgg yaa ko teree neex ndax jamono ji neex na comme ni mu daan neex par rapport ak Covid 19 bi ku la xool sa masque yi xam ne yaa ngi jéem a respecté li nga xam ne mooy mesures yi ñu teg ndax amul soppite goo xamante ne si def na ko seen diggante yéen a jëndkat yi ak jaaykat yi. waaw loolu mënu si ñàkk parce que boo xoolee tabaski ni mu daan amee rigueur dëgg amatu ko parce que ak Covid 19 bi nii corona bi ñu ci bari bu ñu doon am 100 francs fukki dërëm la ñuy mën a am wala ñenn ñi sax duñ ko am loolu moo tax. ñu ngi lay am na changement tuuti mais nag sant yàlla parce que client yaa ngi ñëw ñu ngi jënd si et puis ñu ngi koy gérer daal. lan ngay wax sa mbokk jigéen yi nga xamante ne si ñu ngi ci kër yi jàpp ne maanaam bu ñëwee ci mbir yi day seer ndax amul loo leen di ban message nga leen di wax. waaw message bi ma leen di lancé nag benn la rek pour ñu muñal xale yu góor yi te xam ne biñ daan am di leen ko jox dañ ko daan bokk ak ñoom kon ren bu demee nii rek nañu jàpp ne dogal la bu fi yàlla indi rek ku ñu daan jox 100 francs bu ñu la joxee fukk nga mën a jël te xam ne léppay jeex. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. ok merci beaucoup jaajëf. lan ngay wax internet yi lay seetaan ci Bass Media TV. internet yi damaa bëgg ñuy seetaan Bass Media TV di ko suivre ndax site bu doy waar la barke yonent bi. jërëjëf. ok merci. waaw comme niñ leen ko waxee woon rek saa su nekk duñ leen bàyyil fenn dañ leen toppal lépp ci seen chaîne bi di Bass Media TV ñi ngi taxaw ak borom bërëb bi nga xam ne fi leen ñëw muy mercerie Serigne Abdou Lahad 2 taxaw ak Baye Laat borom place bi Serigne Abdou Lahad ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw ñu ngi leen di fay bu baax a baax. di am mbégte saa su nekk ak di leen jaajëfal ci accord bi ngeen di accordé interview bi. ñu bëggoon a xam maanaam lan la say client taamu fii ci barab bi ak nu njaay mi doxee. waaw fii de moom xam nga ñun moom téere yi rek ñoo ñu fi bàyyi ginnaaw biñ nuyoo suñ client yi yëpp te di leen beral cant bu baax a baax ci taamu gi ñu taamu. mais moom ñun moom téere yi li ci gën a gàtt daal mooy téere yi lañ fi nekkal moom lépp loo xam ne jàpp nañ ne téere daf ko soxla
muy ci wàllu garniture wàllu luy dem ci yëre góor yëre jigéen ou bien ba ci ay t-shirt yooyu yëpp ay dàll bàyyiwuñ dara daal loo xam ne nit da koy soxla te mu jëm ci wàllu tailleur daal loolu moom bàyyiwuñ si dara garniture ak leneen lu mu mën a doon fu ñu ko mën a amee moom dinañ ko fexe ba indil leen ko ngir satisfaire leen ci liñ bëgg rek. jërëjëf sëñ Abdou Lahad waaye ñu bëggoon a xam rek lan la say client gën a taamu fii ci mercerie Cheikh Abdou Lahad II. waa fii moom mën nga ne ku ne ak li la fi tax a ñëw daal ndax am na ñoo xam ne buñ ñëwee fii brodé jour yeeg galon yu dijj yeeg yooyu moo leen fi indi am ñoo xam ne tamit wax dëgg dañ leen jàpp ne maanaam fii nii ñun qualité rek lañ leen di jaay ndax tamit ñun tamit loolu mooy suñ fort daal suñ sañoon lépp lu ñuy jaay doomu aadama rek mu doon qualité doon lu ko gënal daal moo tax tamit ku ne ak li la fi indi daal moo xam ñii garniture moo leen fi indi ñii wàllu luy dem ci yëre góor moo leen fi indi ba ci tissu góor yi nga xam ne sax dañuy seet yu gën a rafet te gën a qualité te nit ñi soxla ko daan ko jéggaani feneen ñu fexe ba wutal leen ko mu ñëw indil leen ko daal. ñu ngi lay santaat bu baax di la jaajëfal waaye bëggoon nañoo xam ci situation bi nga xamante ne si àdduna sépp la lëmbe muy Covid 19 bi ndax jamono bi mi ngi mel comme ni jamono ji meloon wala dafa am différence. waaw xam naa nag mënu ci ñàkk mais nag xam nga ak lépp rek ñun sant la ñuy def ndax fii moom barabu Sëñ Abdou Lahad la te ñun moom sañu ñoo wax lu dul sant daal fu ñu toll dañuy sant mais nag. xañ na comme boo ko généraliser moom mënul ñàkk yëg-yëg ci jamono ji ndax àdduna moo ni doxee mais nag lépp tamit dañ koy delloowaat ci loxo suñu borom rek di ñaan suñu borom moom mi ko fi indi mu delloowaat ko te lépp loo xam ne ni ay jeexital la rek mu wuutal ñu ko muy ay xéewal ci mboolem àdduna bi yëpp rek waaw loolu daal dañ ciy ñaan yàlla mais loolu du ñàkk mais nag sant rek ndax mënoon na gën a metti daal. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal lan ngay wax mbokku internet yi lay seetaan ci Bass Media TV. waa Bass Media TV moom macha allah wax dëgg yàgg naa koy di leen suivre bu yàgg xam naa yow war nga si xam dara waaw bokk na ci li nga xam ne li ma gën a neex mooy dañuy fexe ba lépp loo xam ne nii luy gën a jëmmal Bawol la wala lu koy gën a fësal ndax tamit toujours dama koy wax dama naan ñun moom liñ am kenn amu ko ndax Sëñ Tuubaa foo xam ne dafa def fukki at ak juróom foofu mënula yem ak fenn ndax fii rek la ko mas a am amul benn dëkk boo xam ne toog na fa lu mat fukki at ak juróom kon boo xamee ne maanaam dafa taamu dëkk bi ba toog fi lu mat fukki at ak juróom yoo xam ne génn ko dëkk bi loolu ñun beral la goo xam ne ñun am nañ ko te loolu ñoo ko ëppale ñëpp kon tamit war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax te loolu yooyu tamit gis nañ yéen ni ngeen ci doxee bu baax a baax di jéem a jëmmal li fi sëñ bi def ak yu bare bari yoo xam ne daal wax dëgg ñu ngi leen ci chiffre bu baax te di leen ci sant bu baax a baax benn information daal xam naa rëccuñu ci wàllu yoonu murit ak ci yeneen wàll te yooyu yëpp tamit dafa am solo te tamit gis nañ ne ni ngeen koy joxe nu rafet la daal waaw kon tamit loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. jërëjëf waay jërëjëf. merci jërëjëf. jërë ngeen jëf seen internet Bass Media TV comme niñ leen ko waxee saa su nekk waaye di leen jaajëfal ci safoo bi ngeen di safoo seen chaîne bi di Bass Media TV di wax yéen ñi nga xam ne abonné goo leen ngeen continue di abonné ñu ngi fii ci marché Ndoumbé Diop ci jaaykatu tissu yi waaye fas yéene leen laaj li nga xamante ne si mooy seen yëngu-yëngu ci tabaski bi ndax ku wax tabaski wax xotti ku wax tabaski wax tissu waaye kon dañuy bàyyi borom place bi ñu mu nuyoo waxtaan ak gars yi sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. tur bi naka la. Jili Samb. Jili Samb ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal ci accordé bi ñu accordé interview ñu bëggoon a xam rek yan bagage jamono ji moo nekk ci marché bi. waaw mais fii lépp a ngi fi fii mooy Bawol Tissu bu Diourbel bi ngay dégg mbasin riche mi ngi fi jasneer mi ngi fi gold bi mi ngi fi keep cool bi mi ngi fi mbasin pour góor ñi bu bees poète bi mi ngi fi barreau de marigueil mi ngi fi pro de simple mi ngi fi mbasin deuxième choix mi ngi fi maanaam daal lépp luy lu xeetu baax ci jigéen ñi rek ak defal waa Diourbel ak góor ñi rek maa ngi ak moom waaw man moom Diourbel moom ma fi tax kii moom ñoom daal laa bëgg a defaral yaa ma gën a xam. jërëjëf Baye Djily ñu mu mel ni dégg nañ comme ni mu ko waxee Diourbel la bëgg a defaral waaye lan la fi say client gën a taamu ba saa su ne rek boo fi ñëwee fekk leen fi macha allah. waaw mais lu baax rek qualité parce que xam nga nañ naan moom pomme du new te yaa ma gën a xam nit ki moom bu taamoo dara rek am na lu tax te tamit maanaam di leen defal lu baax di leen indil qualité ñu ak di xool li ñu bëgg tamit ma di ko indi loolu rek moo tax. lépp jamono ji mu mel ni dañuy wax Covid 19 maanaam virus
mu mel ne àdduna bépp la laal waaye par rapport ak tabaski yi nga xamante ni daan na fi am ndax amul benn impact boo xam ne def na ko seen wàllu liggéey. non dina def benn impact nag mais ndax parce que waaye suñu borom maanaam moom noppi na ci lépp daal ndax boo xoolee ni mu daan doxee rek la doxee nag ndax ñi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax xëy na nag laal na ko moom laal na ko tuuti moom ndax parce que mënu cee ñàkk mais sant nan daal man de sant naa alhamdulilah la yàlla. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaye lan ngay wax sa clients yi la xam ne ñu ngi lay seetaan ci Bass Media TV. waaw mais ñu suivre ko rek Bass dem ci Bass Media TV bi xool di gis xeetu baax yeeg yooyu yaa ma gën a xam nga Bass moom daa xew moom it yaa ma gën a xam mais yàlla baax na daal yàlla defar lépp rek tamit ñu féete tamit ma bëgg waa Diourbel gépp di ñëw ñuy xool liñ bëgg ñu leen koy indil ñu nit waaw incha allah. jërëjëf jaajëfal nañ la bu baax a baax. waaw jërëjëf Bass kontaan. jërë ngeen jëf seen internet Bass Media TV ñi ngi fii ci place su Djily ba léegi mooy Bawal Tissu ñu fekk fi benn client soxna si ñu ngi lay nuyu. sëñ bi ñu ngi lay fay bu baax. tur bi naka la. man maa ngi tudd Yafi Sarr. Yafi Sarr ñu ngi lay jaajëfal ci accordé bi ñu accordé interview ñu bëggoon a xam rek lan moo la tax a ñëw fii. bon tey moom dama ñëwoon sax pour jënd ay tissu garniture sax laa bëggoon benn motif bu rafet mais wër naa nag quand même ba sonn mais alhamdulilah bi ma ñëwee fii moom avec toute sincérité ci laa gis li ma bëgg man personnellement mais aussi côté prix bi aussi gis naa ne c'était vraiment abordable par rapport ak li ñu ma proposé fii moom vraiment sant yàlla. donc lan ngay wax sa mbokk jigéen yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci Bass Media TV ci place bi. rek di xool xéewal yi ñu fi am parce que vraiment gis naa ne tissu yi rafet na mais aussi prix bi aussi baax na vraiment c'est la première fois ma ñëw fi nag pour wan la ne li tax ma jëndee fii moom ak li tax ma wax ko man gis naa loolu prix yi fii yëpp laaj naa moom mais fii moom benn la. comme daal maanaam sa xol sedd na daal. sama xol sedd na ba pare motif bi dafa rafet dama ko gis rek kontaan waaw. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. ok jërëjëf. waaw ñi ngi taxaw ak ki nga xam ne mooy borom place bi di Malick Ndiaye xam naa ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk yi koy seetaan fii ci Bass Media TV. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu sama clients yi yëpp di nuyu téléspectateurs yi nga xam ñi ñuy seetaan ñun ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu daal. jërëjëf sëñ Malick ñu bëggoon a xam rek maanaam li nga xamante ne si mooy jamono ji ni marchandise yi doxee waaye tamit bëggoon nañoo xam li nga xam ne moom la fi clients yi taamu ba koo wax mu ne place Malick Ndiaye place Malick Ndiaye. waaw loolu moom defe naa ne clients yi moom xam nga bu fekkee da nga jéem a imposer wutal leen qualité. ñoom ñoo lay wëral seen bopp quoi parce que qualité bi nga leen di imposer la parce que gars yi moom damay wax naan qualité dafa am quantité am mais ñun dañ jéem a imposer wut qualité wutal leen loo xam ne képp koo xam ne ñëw nga fi rek loo jënd doo ko reccu loo jënd da ngay ñëwaat te woo gis kuy jënd aussi na nga ko ne man ka Daaru Minam cosmétique laa taamu ndax ay qualité li ñu jaay loolu defe naa ne bokk na ci li tax clients yi aussi di ñu taamu. jërëjëf ñu bëggoon a xam rek par rapport ak fi jamono ji toll muy Covid 19 ñuy waajal tabaski bi ndax amul benn jafe-jafe boo xam ne yéen a ngi koy jàngoon maanaam benn impact seen wàllu liggéey ndax amu ci. waaw loolu moom mosu mënoo ñàkk parce que boo xoolee àddina bi yëpp crise bi moom c'est crise mondiale la moom àddina bi yëpp yaakaar naa ñoom ñoo ko yëg kon nag comme àddina bi yëpp ko yëg aussi buñ ne yëguñu ko aussi moom ay wax la parce que da ngay xam ne par rapport ak yeneen tabaski yi passé na heure bi marché bi ni mu doon mel nga xam ne vraiment loo indi ci bagage du taxaw seulement da ngay xam ne nit ñi bëgg nañ jigéen ñi bëgg nañ mais xaalis bi mooy manqué waaw loolu aussi dañ koy soo xam nañu aussi situation yi moo ko laaj parce que période bi moom vraiment ku ne xam ne nit ñi bëgg nañ mais am bi demewul noonu. ci ñàkk xaalis boobu noonu nga xam ne jamono yëpp ñoo koy ndax amul yenn qualité yoo xam ne muy qualité prix waaye wala tamit yenn xéwal yoo xam ne di ay promo defaloo leen ko seen client ndax am na ci yoo xam ne yéen a koy defal seen client. waaw parce que ñun moom chaque jour dañuy xool rek affaire bi nu mu gën a oyofi ci ñëpp nga xam ne képp koo xam ne ñëw nga lépp loo yor rek da nga am lu méngoo ak li nga soxla li nga yor donc ñun diisaluñu dara xeetu boo bëgg bu dee greffage cheveux naturel yi qualité boo bëgg maanaam ci prix boo bëgg mën na fay am prix boo bëgg rek parce que ñun ajuñu ko daal ba nga xam ne sa waay dañ ciy laxas jaar nga xam ne yow boo ñëwee doo mën a am mais bépp xeetu greffage boo bëgg boo ñëwee mën nga ko am ci bon prix vraiment def nañ ci ay prix yu abordable laal. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la sant ci accordé bi ñu accordé interview bi di la laaj rek maanaam di la wax rek lan ngay wax internet yi lay seetaan ci Bass Media TV. waaw xanaa di
jaajëfal ñëpp di ñaanal ñëpp aussi tabaski jàmm di ñaan aussi mbas mi nga xam ne moom moo lëmbi réew mi àddina bi maanaam àddina bi yëpp suñu borom jëlee ko fi ci dum gën a gaawee parce que aussi boo xoolee tënk na àddina bi yëpp vraiment ñëpp bëgg nañu demaat ci seen i activité mais mënuñu ko donc nag ñu ñaan suñu borom mu jëlee ko fi moom mi nga xam ne moom moo ko fi mën a jëlee di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp tabaski bu neex macha allah di leen jaajëfal yéen tamit. jaajëf sant nañu ñi ngi taxaw ak benn client fii ci place bi nga xam ne mooy place Malick Ndiaye soxna si ñu ngi lay nuyu. ñu lay ziar. tur bi naka la. Ndeye Marème. Ndeye Marème ñu bëggoon a xam rek yan bagage ngay wut si fii tamit ci place Malick Ndiaye. waaw ñun nag dañ fi ñëw ci jënd si ay greffage ay xef ay wee waaw ndax parce que ñun dañuy pause bu ndikkee nag mënu koy defal njëg yu yomb yu xéewale ndax Malick moom li muy jaay yëpp a baax macha allah. te ku fi ñëw moom di nga kontaan dina la jaay loo xamante ne du cher bu dee da ngay liggéey di nga si génn bu dee tamit da ngaa bëgg a jekk tamit yaa ma gën a xam dina la defal ba mu baax. dina la defal ba mu baax kon ñu ngi lay sant bu baax ci accordé bi ñu accordé interview bi ñu lay wax rek lan ngay wax sa moromu jigéen yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci Bass Media TV. waaw xanaa ñu ñëw rek seet si Malick Ndiaye cosmétique waaw gëm sa bopp macha allah boo fi ñëwee moom di nga kontaan. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. merci beaucoup. jërë ngeen jëf cher internet Bass Media TV comme niñ leen ko waxee woon rek dem nañ ci jaaykatu tissu yi dem nañ ci tailleur yi waaw dem nañ ci fu bari daal donc tey ñi ngi fii ci jaaykatu dàll yi ak saag yi li nga xamante ni si mooy accompagner sañse yi suñ ko mënee wax mooy sponsor yi ñu taxaw ak borom place bi soxna si ñu ngi leen nuyu. sëñ bi maa leen di fay. tur bi naka la. Juma Ngom madame Faye. Juma Ngom madame Faye ñu lay jaajëfal ci accordé bi ñu accordé suñu interview bi ñu bëggoon a xam rek fi nga xamante ne si maanaam tolluwaayu jamono ji par rapport ak clients yi naka la liggéey bi doxee. liggéey bi de moom vraiment moom foraatu la daal vraiment parce que kii coronavirus bi moo jàpp affaire yi ba liggéey bi demeewul nam daan demee mais nag ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. yàlla na sant gën a yàgg instant bi yan bagage la jigéen ñi gën di taamu si seen bërëbu liggéeykaay maam yàlla na ñuy jënd si ndax même corona bi bu amee jigéen ñi ñu ngi continuer parce que boo duggee ci marché gis nga ñi ngi jënd tissu yi ñi ngi ñawlu tout ça donc normalement war nañoo jënd si bagage yan bagage lañ fi gën a taamu. dëgg la man moom vraiment bagage su jigéen rek lay jaay maanaam dama ko mélangé daal damay jaay bijoux daal sacoche ay col ay robe bagage su jigéen daal vraiment ñu ngi ci fraatu ndànk-ndànk man sant daal wax vraiment. yàlla na sant gën a yàgg ñu bëggoon a xam rek ak lan ngay wax maanaam ban ngay appel sa mbokku jigéen ñi moom nga leen di lancer ci wàllu jot jamono ji comme ni mu méttee nii ban message nga leen di wax ku ci nekk. ban message maanaam def ndànk-ndànk rek def li nga xamante ne moom la sa doole tollool parce que affaire yi moom loo gis lu ne rek ndànk-ndànk la bañ a def loo xam ne da lay gaañ daal pour après daal. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci accordé bi ñu accordé interview bi. waaw yéen interview bi maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que seen taxawaay rafet na ci événement bi. jërëjëf. ñu ngi taxaw ak benn jaaykatu daal sëñ bi naka mu. sant rek. tur bi nan la. Baye Serigne Diouf. Baye Serigne Diouf ñu ngi lay jaajëfal naka njaay mi ak dàll yi. sant rek ak muñ rek. dàll yaa ngi noonu. naka client yi mbaa ñu ngi ñëw bu baax. ñu ngi ñëw bu baax ñu ngi ñëw bu baax sant rek. dàll yi mbaa seeru rek. non yomb na nag yomb na moom. waaw. baagoon noonu fii mooy Dubaay Sok. ku bëgg ci dàll yi da ngay fexe jokkoo ak Baye Daaru bii taxaw. waaw ñu defal la lu baax. événement Tabaski gi moom wàññi nañ suñuy dàll. te yomb na daal. jërëjëf mu mel ni instant bii nii ku wax jamono ji jox coronavirus mbaa yàqut seen wàllu liggéey dara. non xaw na koo yàqu tuuti nag xaw na koo yàqu tuuti rek waaye sant rek lépp moom dañ koy delloo ci loxo yàlla rek te xam ne lu dogal lu am rek moom la. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waa kay jërëjëf. kontaan nañ ci yow. ñu ngi taxaw ak benn client fii ci Dubaay Sok soxna si tur bi naka la. madame Faye Aïssatou Diouf. madame Faye ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci accord bi ñu accordé interview bi ñu bëggoon a xam rek par rapport ak fii réew mi toll méttiwaay bi ak bagage yi ngeen di jëndal xale yi ndax amul leen benn jafe-jafe ci wàll wi. am nañ ci jafe-jafe kay ndax xaalis amut période du corona bi moom kenn amul dara xaalis amut nit ñi dañuy góorgóorlu rek di taqale rek moo fi nekk waaye jamono ji moom fi mu nekk nii metti na trop fi mu nekk nii metti na lool waaw. metti na lool waaye lan ngay wax sa moromu jigéen yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi fas yéene ñëw jëndal bagage seeni njaboot. sama moromu jigéen ñi daal li ma leen di wax mooy
liñ mënoon am daaw mënuñu ko am ren lu la sa jëkkër jox nga sant ci yàlla te gore nag gore moom war na ñun ñëpp la war waaw ren moom war nañ gore ñun jigéen ñi luñ la jox nga doyloo ko waaw ndaxte jamono ji dafa metti corona bi yàq na fi li mu yàq mënatu koo defar te moom ku xalaatul bu baax mën na tas sa sëy te tabaski benn fan la ay heure la sax ay 10 minutes tabaski bi jeex xam nga kon jarul yenn yi loo am daal nga def loo amut nga xam ne amoo ko boo ko amul ren di nga ko am déwén waaw. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax. waaw ok merci beaucoup. nafsi wa diini sumani wal wala wa maskani laka wadi'atu nabat wa kasa dunyaya ma ukhraya fa fihima an nidri fi razaya واضرب سبع نار عن جملة من بيتعلق من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إن الوباء بني آثما تولني ولا تكلني لعاد وأرم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما نصر مدى